am na rappeur bu génnee son tuddee ko soo koy bàyyi muy naaw. man la yow lan moo tax nga tuddee son bi noonu. fuck you fuck seen rappeur yëpp. ah mu ngi ñaaw de yow fan nga représenté ba am audace di ñu saaga. rappeur Kër Massar bi man la fuck you ana kuy contesté. man ak sama gars yi ñooy contesté. fuck yéen ñëpp. kii booy ñu ngi saaga. maa ko wax Zassim. xoola booy bu ma siisuloo ah. ku siisu fuck you. waxatuma lool sax yow kan nga classe si son bi. wool ma kii nii wool ma kële. man kay du ma la wool kenn danga may wax yow ñan nga classe si son bi. kuy rap Kër Massar bul jëmbal Malika Jaxaay. lan nga lay classé. am jëla. jël lan. kaamala bison. bison pour lan. soo koy bàyyi muy naaw. mu ne lan. soo koy bàyyi muy naaw. booy damay dugg sa garde de. ku dugg si man yaay prison. waaw doo yem yow yaa sa ñëwee ànd yëpp ay tàppat. sama gang doo gis kuy daaw. xanaa xamoo li ngay def ni maa la ko gën a mën. ku ne yaa fi mën da ngay duul. yow da nga mel ni lu bëggul jàmm nag. ma pare pour rap comme dab. ne la leen dinaa dugg studio pic la. fëgg seen pic am naa tactique tag ay tic jaale si. xaala wan ni doo bandi sax. jëbal leen tegal leen di leen tiktok. yow da nga am fit. boog maa ñiy toog def ko sa biir bopp. kii lu muy wax ni. boo doonee ngaka di dégg te doo déglu mënoo cons samay son. léegi su ma la bëggee dégg na laa def kon.